lay gi dañuy man ni ma koy layee mooy damay xool ne ndax laaj ci bàmmeel ñëpp lañ koy def wala duñ ko def ñëpp ñu ne déedéet am na ñu ci yàlla seetee ñi ci yàlla seetee loo tax mu seetee leen ci ñu ne kii kat dafa faatu àjjuma kese moo ko ci génne kii dafa fekkee am mbas lu mel ni coronavirus mu dee ci looloo tax duñ ko laaj ci bàmmeel kii biir buy metti moo ko rey léegi ginnaaw possibilité yooyu yëpp am na est-ce que munoo nangu ne bu dee maanaam ci ko nangu ne Serigne Touba peut-être nitu yàlla la koo xam ne nii liggéeyal na yàlla ragal yàlla ne ittaqullaa wa yuallimukumullah yàlla ci boppam day xam la goo xam ne nii ci ragal yàlla lay basé wu man ma gëm ne Serigne Touba ko ragal yàlla la jëfam wane ko xam-xamam wane ko am mbindam wane ko ay jaar-jaaram wane ko yàlla xamal ko ne sa téere bii moom laa gën a bëgg ci téere boo xam ne nii bind nañ ko te muy jàngale masala mii nga xam ne day jàngale nu mu tuddati tawxiid fiq tasawuf ñett yëpp la boole moo tax mu ne min jamihi am saalihi léegi ginnaaw loolu am na kan mooy weddi ne yàlla bégalee na ko ginnaaw nit danañ ko am exception ci bañ koo laaj ci bàmmeel le simple fait mu dee biir buy métti kon loolu day wane ne am na ñoo xam ne nii yàlla jagleel na leen ne duñ leen laaj ci bàmmeel te ñooñu defuñ lu rëy jàng tasawudu si xaar ginnaaw defoo lu ëpp jàng tasawudu si xaar yow da ngaa dee ngir àjjuma rek mën naa am da nga doon fo mën naa am mooykat yàlla woon mais le simple fait nga faatu àjjuma yàlla du la laaj ci biir bàmmeel léegi ki nga xam ne nag dafa jël temps am dem toog ci borom xam-xam mu koy jàngal tawxiid di ko jàngal ni ñuy gëmee yàlla imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee ci téere bi di la jàngal faratay julli furuuduhaa tu'addu xamsata asar ala allazi aw fi dul fiqi zakar awaluha niyatuna wasaani takbiratul ihrami xus bayaani ba mu jeex nga xam ni ñuy gëmee yàlla xam ni ñuy gëmee malaaka yi xam ni ñuy gëmee yónnent yi xam ni ñuy gëmee téere yi xam ni ñuy gëmee bis pénc ak ya fay xew xam ni ñuy gëmee dogal bi bu neex bi ak bu naqari bi xam ni ñuy laabee ak yëpp ni ñuy sangoo farata jàngale na ko ni ñuy jàppoo jàngale na ko ni ñuy defee lépp bu ci nekk jàngale na farata yi sunna yi ni ñuy ajee màkk jàngale na yëpp léegi kon ki nga xam ne dafa doon mooy yàlla wala muy def lépp dee àjjuma rek yàlla du ko laaj ci bàmmeel kii nga xam ne dafa sonnee xam-xam ba dee ci danaa la ñëwal fat la ngënee li kii jàng xam-xam ak ngënee li ki am xam-xam est-ce que yéen wut maanaa yàlla mi bégalee ki faatu àjjuma mu kii yàlla bégalee ko bañ koo laaj ci bàmmeel ki nga xam ne dafa def góorgóorlu ba jàng téere bii minal alif ilal yaa yàlla bégalee ko ankay lu mën a nekk la man bu dee mënta nekk tamit nga ne mu mënta nekk du damay ñëw ne la ba nga yàlla y wax Sëñ Tuubaa dama koo fekke wala parce que loolu du laaju xam-xam luy wane ne diw yàlla wàcceel na ko déedéet dañuy xool ci alxuraan ak sunna ndax am na ñoo xam ne nii wàcceel nañ leen laaju bàmmeel ñu ne waaw comme kay laaju bàmmeel am na ñu ko mën a wàcceel ñu ne waaw ñooñu luñ def ban ngëneel lañ am ñu ne amuñ benn ngëneel léegi ginnaaw amuñ ko kii dafa liggéeyal yàlla ne ko bégalee naa la lii ñaara mën a am gëm naa ko wala gëmuma ko bu doon nag alxuraan dafa wax wala xadis wax ne kenn duñ ñëpp la ñuy laaj bàmmeel bu boobaa nag ñu xam ne maanaam li mu waxu kii na bismillah jërëjëf Saliou macha allah sëñ Fati rafetlu naa xam-xam bi rafetlu naa tey bi ak dal gi macha allah yal na la yàlla defal jàmm ak tawfeex ak taysiir li nga wax am na solo loolu noté naa ci lu bëri loo xamante ni amal na ma njëriñ man mii. waaw léegi Yaxya bu Ibra Fati. Yaxya waaw léegi je vais intervenir. da ngay xaar bu Ibra Fati daanalee. oui il a fini. da ngay xaar kii Ibra Fati daanalee modérateur bi jox la temps defal la temps wax la li nga commencé. waaw d'accord je suis désolé. mooy gën a kii d'accord am sorry. jërëjëf Ibra Fati jërëjëf ci leeral yi am na solo yal na yàlla sàmm kon incha allahu rabbi dégg nañ li Ibra Fati wax je pense que ni itam naataango bi nga xam ne moo di Yaxya dégg na ko incha allah kon Yaxya li Ibra Fati wax lan nga ci commentaire donc comme yow incha allah tey dinaa defal lu toll ci 4 minutes ak tamit jëmmi texte bi tamit Mohamed chaque jour nañuy teg texte bi grand écran parce que mooy wax ji jëmmi texte bi tam yan dalil. non ñii ñoo xuma kan ban modérateur moo yóbbu. vraiment wax leen ko bàyyi ko quoi na bàyyi texte bi foofu ci kaw rek comme ça ñi mën ko gis. waaw grand écran waaw loolu buñ ko changé texte bi rek moo war a nekk grand écran ak aussi tamit Yaxya ban yan dalil yoo xam ne yow tamit di nga ñu ko indil dalil yoo xam ne dafay wuuteeg texte bi ba tax incha allah Ibra Fati wala indil ay dalil Ibra Fati itam moom tamit mu indil ñu ay dalil yoo xam ne day dëgëral texte bi parce que loolu mooy tax xam-xam mën a génn kon incha allah Yaxya baal ma jox la 5 minutes. incha allahu rabbi nga def commentaire ci li Ibra Fati wax ak tamit dalil yi nga xam ne am nga ko ci alxuraan ak sunna gis na day wuuteeg li nga xam ne moo di texte bi après incha allah Ibra Fati ñëw ci sa wax ji moom itam indil ñu dalil yoo xam ne ci alxuraan ak sunna mooy dëgëral texam bi bismillah Yaxya tafaddal maskura maa ngi lay defal 5 minutes.
Mashaallah, barakallahu fikum wa jazakallahu alkhair. Damay remercier Ibra Fati donte ni xëy na il a été pris à brûle pour point maanaam li ma ci bëgg a namm mooy bàyyi leen di def grand écran. Non mais c'est pas vrai quoi. ñëwaatal ma petit écran waay. ñëwaatal ma petit écran nga yóbbu texte bi grand écran modérateur bi def nii na arrêté waay quand même. xaaral Serigne Sall yaa yóbbu kee grand écran wala. yóbbu ma ko grand écran sànq ba tey maa ngi insisté ne bu kenn yóbbu lu texte bi grand écran. Non mais c'est pas vrai quoi. Et du respect on vous a dit de ne pas le faire vous le faites. man de. non xaaral modérateur bi yóbbu. déedéet leen sant. mais Mohamed c'est pas très grave. changé wu leen kenn joxle wu leen. Non si justement Fatih il faut que les gens lisent et savent c'est quoi le mawdu bi lan la il faut que les gens le sachent. ku wax lu ñaaw ngeen miite ko leen sant ko fi saa ngeen miite ko ku wax lu war tax ngeen. voilà merci modérer les commentaires. kii si kaw mu gérer temps bi. wax nañ leen lii leen bëgg mu nekk si kaw pour bi koy defee lii ñu mën ko. bind yu rafet yi ngeen koy bëgg a tuuti. saa yu ngeen sant Ibra Fati wala kenn si kaw rek day kii. Merci beaucoup. Ok, alors comme je l'ai dit, je vais remercier Ibra Fati. Donc, il n'a pas eu peut-être le temps. Hadith bu mu indi wax ni que ni dafa am 7 nit yoo xamante ni wala 5 nit sax selon beneen version boo leen demee ci Abi Dawud numéro 3111 di ngeen ko fa fekk mu leen demee ci Bukhari tamit wala Muslim tamit di ngeen ko fa fekk numéro 1887 boo leen demee di ngeen fa fekk dalil yu wér macha allah mais am na solo mais je pense que le cheikh on peut pas être plus royaliste que le roi maanaam nit ki mënoo wax li nga xamante ni moom maanaam mbir boo amee da ngay dem ci mbir ci waa ji nga wax ko maanaam lépp loo xamante ni dafa nekk ci wàllum xaybiyaat waanaam wàllum ndax yàlla dafa ni yaa ayyuhan nabi inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadhira léegi wa mubashiran loolu dafa nekk loo xamante ci wàllum xaybiyaat la yonent bi ci wàllu boppam mënu ko lu dul ni yàlla moom moo ko jox parce que ci alquran yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul innama alxaybu lillah fantadiru inni maakum min almuntadirin ci aaya yu bëri wa ma kana allahu li yutliakum ala alxaybi walakin allah yajtabi min rusulihi man yasha en fait on dirait que Cheikh Fati tu n'as pas compris ce que ton cheikh a écrit c'est pas pour te rabaisser nag borom xam-xam nga te dama la koy delloo bu baax sax loolu dama koy seede fii mais le problème qui se pose mooy xam nga moom dafa ni képp ku mokkal téere bi te li yonent bi jàngale moom dafa ni képp koo xamante da ngaa dee ci mbas wala da ngaa comme ni nga ko waxee mais jàng ay téere ngir texe loolu bokku ci parce que jàpp naa ne alquran inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira képp ku ko jàng ba mokkal ka dinañ la laaj donte ne di nga texe insha allah mais le problème boo demee sax ci masalikul jinaan si tu vas dans masalikul jinaan Cheikh Ahmadou Bamba boo demee ci faslu fi tilawati wa ma yata'allaqu biha si tu commences au début il a dit masha Allah ak mënoon bin amma fawaidul qiraati faqad raghaba fiha qawlu ba'di ma naqad faman arada alqurba mawlaahu falyaqri alquran la yansaahu loolu mooy dëgg qultu faman yurid rida arrahmani falyuthbitan tadabbur alqurani ay waaye wax na dina dëgg afala yatadabbaruna alquran mu ne adim tilawatan min alkitabi walaw thalathan min alahzabi mi ngi lay motandiko pour nga jàng alquran même sax bu dee ñetti xisib la fi kulli yawmin duna hijranin kama talabu alilmi lahu zawu intima dëgg la zawu intima mu ne wa man baadu déglul bu baax mon ami Ibra Fati déglul sa ka Cheikh Ahmad Bamba adi ici wa man baadu man tasawwafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu a'zamu wa zalika dalilun zuurun wa kadhib qad gharrahum iblisu fihi faqtarib nee na képp koo xamante ni ginnaaw ba nga nekk tasawuf nga jàpp ni ci li nga nekk loolu moo gën a dëgër lii nii alquran bi nga xamante ni a'zamu mu ne loolu mooy dalil bi nga xamante ni ngeen baal ma ci wax ji lii mooy dalil bi wane Sëñ Tuubaa moo ko wax léegi ginnaaw ba alquran moom moo la wax nga atiu Allah wa atiu rasul ginnaaw ba alquran moom moo la wax ni kii wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hudud Allah képp ki nga xamante ni ci limite léegi maanaam da nga limité yàlla fu mu yamale mbir bi yàlla bi nga xamante ni yow yaay wax naan ay lii di ci yokk yàlla nag dafa ne qul atu'allimuna Allah bi dinikum ndax yow yàlla yaa ma gën a xam sama diin yàlla maanaam yow yàlla ndax yow maanaam yow yàlla ñin lay waxal yéen a gën a xam diine bi yàlla wala yàlla moo leen ko gën a xam moom mi nga xamante ni moo leen koy jàngal kon nag yàlla moom bi nga xamante ni dafa ni al yawma akmaltu su nekkoon am njëriñ yàlla dinañ ko wax ci alxuraan wala yonent bi wax nañ ko am na ay yenn téere boo xamante ni boo ko bindee di nga texee alxuraan bi nga xamante ni moom mooy nday xam-xam yi mën nga ko jàng te doo texee masantuma ak beneen téere texee bu muy wax loolu ci wàllum jikko la ash-shahid loolu yonent bi moo ñu ko wax te dañ koy gëm te ay xadis yu wér ñëw nañ ci te jàpp naa ne ci xadis yi nga xamante ni moom nga wax tout à l'heure amul benn boo xamante ni yonent bi dafa wax clairement mu ne ñi nga xamante ni dañoo jàng benn téere boo xam dañ ci jàngale iman ak ihsan wala tasawuf comme tu veux que ni ñoon dinañ texee maanaam boo bu ñu deewee duñu kii duñu bokk ci ñi nga xamante ni mooy duñ leen buggal ci maanaam duñ leen laaj ci bàmmeel pas buggal laaj ndax dafa ni laa yasaluhu fi qabrihi c'est clair waxul yaa laa yu'adhibuhu dafa ni laa yasaluhu mënees noonu lañ koy laaj du leen laaj
léegi li nga wax ni duñ leen laaj loolu bëri na loolu c'est un homme de 7 selon beneen riwaay un homme de 5 donc loolu dama la koy nangul bu baax a baax mais jàng ab téere ngir yaakaar ni di nga ci mucc man gisuma ko fenn fu ko yonent bi waxee léegi indi la nga ma borom xam-xam yi mais yàlla dafa ni fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wa bil yawmil akhir yàlla lan teg zalika xayrun wa ahsanu ta'wila mooy maanaam delloo yëfi ci yàlla ak yonent bi loolu moo gën a baax le ta'wil maanaam interprétation pour nit ñi gën a mën a jàppandiku ci lu dëgër alquran ak sunna la moo tax ma lay ñaan yaa Ibra Faty borom xam-xam bi ngir yàlla indil ma ay dalil ci alquran ak sunna bi wane ni téere boo ko mokkalee wala nga wotandiku yow de di nga texe te yàlla rek kay xam kuy texe yàlla dafa ni fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa yàlla wax na ko ci alquran balillahi yuzakki man yasha loolu man boobu itlaq la te kenn xamul li yàlla di def yaa ngi dégg léegi tout à l'heure am nga lu am solo loo xamante ni da nga wax maanaam Abi Hurayra ndax dinañ ko laaj déedéet yàlla si biir alquran moo ñu xamal ni saxaaba yi ay dañoo maanu wonte dañoo texe kon nag man duma mës a laaj Abi Hurayra ndax yàlla moom moo wax ni ñoom ñëpp dañoo texe man duma ko mës a laaj ndax dafa nekk loo xamante ni fu wér laa ko teg maanaam ci alquran laa jàppandiku ndax ci biir alquran dafa leer naññ loo xamante ni lu leer naññ la maa ngi jégalu ci guddal gi maa ngi noppi maa ngi lay bàyyi nga indi insha allah. jërëjëf Yaxya jërëjëf déglu nañ kàddu gi am na solo ànd na ak xikma ànd na ak ay teggin yal na yàlla fay la yow te sàmm la je pense que ni aussi tamit sa naataango di Ibra Faty itam dégg na ko incha allahu rabbi tamit pour débat bi gën a mën a ne xam-xam gën a mën a génn il faut man aussi tamit ma leen di poser ay question te bu ma leen poser question ngeen tontu ko incha allahu rabbi Ibra Faty comme Yaxya moo njëkkoon wax yaay waxaat danaa la jox 5 minutes nga ñëw après incha allah ku ci nekk ci yéen ñaar dinaa la poser ñetti question je pense que ñetti question yi noonu su ma leen ko posé bu ngeen ko tontoo rek lu bëree bëri incha allah dana feeñ Ibra Faty bismillah kon yóbbu ko grand écran comme moom day taal écran am incha allah mu ñëw ci di ko Yaxya ça c'est exceptionnellement incha allah bismillah yóbbul ma Ibra Faty grand écran comme moom mooy alxaawi lil fatawa bu imam Suyuti bunt bi muy waxee ci wàllu mbugalu bàmmeel ci wàllu laaju bàmmeel xam nga fitna bàmmeel buñ ko waxee mooy laaju bàmmeel moom lay leeral fii ci wajhu saadis bi mu ne atbaxal ulama ala anna al muraada bi qawlihi yuftanuuna ñi ñuy fitnaal ci bàmmeel wa bi fitnatil qabri su'aalul malakayni munkarun wa nakirun wal ahadisu sarixatun fiihi wa li haza summiya malakan gis nga dégg nga moo tax ñuy wooye malakal ni as-su'aalul fata nayni mooy ñaar ñi mooy malaaka yi laaj ñu leen wooye alfataane ni mooy ñaar ñiy fitnaal mu ne war a waal Ibra Faty taxawal bu fekkee da ngaa gis loo xam ne da koo liir baaxul wala nga gis ni njuum te da ngay noté soo ñëwee nga leeral ko kii moo ma gën a dégg arab kii dina juum kii moo ma gën a dégg arab foofu bàyyi ko mu contrôle non maanaam pour débat bi ànd ak maandu te maanaam mooy ku moromam di wax rek na tëj micro ba temps jeex loolu noonu lañ ko bëggee daal maanaam moom buy wax yow amoo droit même boo ci gisee njuum te noter rek après boo ñëwee nga leeral ko incha allah xaaral ma defaraat la sa temps Ibra Faty 7 minutes yi dégg nga mu ne war a wal Buxaari yu imaam Buxaari nettali na ne xadiisa yóbbu ma ci kër gu mag gi nee na Buxaari yi nettali na ne uxiya ilayya annakum tuftanuuna fil qubuuri fa yuqaalu nee na yónnente bi mooma nee na dañ maa wax yu ne danañ leen fitnaal ci bàmmeel ñu leen naan leen maa ilmuka bi haada rajuli lu ngeen xam ci waa ji te mooy yónnente bi gis nga fa amal mu'minu bu dee aji gëm ji fa yaqulu day wax huwa muhammadun rasulullahi loolu lay wax gis nga alxadisa wa rawaa ahmad wal bayhaqiyu xadisa ama fitnatul xabri dégg nga fa biya nee na yónnent bi neen ci man tuftanuuna lañ leen di fitnaal mooy dañ leen di laaj man maay kan léegi daa am lu ma ci bëgg a leeral rek ci li muy wax fii waxan nii ci man ba tey tasaluuna lañ leen di laaj fa ida kaana rajulu saalixu ujlisa fii qabrihi buñ ko dëjee ci bàmmeelam summa yuqaalu lahu fii ma kunta ana ci lan nga nekkoon alxadis dégg nga mu ne moo tax mu ne fandur kayfa fasara qawluhu tuftanuuna fil quburi bi su'aalil malakayni noonu la ko firi moo tax mu ne warawaa ahmad wa abu daawuda min xadisi anas marfuuhan inna haadihi l ummati tubtala fi quburiha wa anna al mumina ida wudia fi qabrihi gis nga buñ ko dugalee ci bàmmeelam mu ne ana malakun defe naa loolu la bind astaghfirullah ataahu bind mi daa xaw a sew ataahu dégg nga da koy dikkal malakan fa sa'alahu mu laaj ko
waaw defe naa loolu la léegi fii moom après fa sa'alahu mu laaj ko alxaditha wa rawaa ahmad wa tabaraani wal bayhaqiyu min tariqi abi zubayri annahu sa'ala jabir ibn abdillah an fataanil xabri mooy mbugalum bàmmeel fa qaala mu ne samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu inna hadhihi al ummati tubtala fi quburiha fa ida udxila al muminu xabrahu wa tawalla anhu asxaabuhu mooy buñ ko suulee ba ay mbokkam dem jaahu malakun dégg nga shadidul lintihaari mooy koo xam ne nii ku raglu la fa yaqulu lahu ma kunta taqulu fi hadha rajuli lan nga doon wax ci yonent bi léegi day nettali xadis yooyu dama bëgg a wax ne après su paree xaaral ma continuer rek wa rawaa ibnu abi daawuda fil baxsi wal bayhaqiyu an umar ibn al xattaabi qaala qulta ya rasulullahi waaw an umar ibn al xattaabi waaw mu ne xaala qultu ya rasulullahi wa ma munkarun wa nakirun ana ñan ñooy munkir ak nakir xaala ñu ne fataanaal xabri bu ñu waxee fitnatul xabri kon laaju munkir ak nakir dinaa ñëw ci après li mu doon wax ci masalik parce que loolu bokkut ak débat bi dara wa rawaa abu naim wal bayhaqiyu mursalan ata min mursali ata ibni yasaar misluhu wa rawaa ibnu abi dunya an abi hurayra qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga li Omar da koo wax sidna Omar kayfa anta ida ra'ayta munkaran wa nakiran ana nan ngay def boo gisee munkir ak nakir xaala wa ma munkarun wa nakirun ana ñaar yooyu ñooy ñan xaala fataanaal qabri mooy ñiy laaj ci bàmmeel rawal bayhaqiyu an aïshata qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga biya yuftanu ahlul quburi ci man la ñuy fitnaalee ñi ci bàmmeel mooy dañ leen di laaj kan mooy rasulullah dafa am lu ma bëgg a leeral foofu wa fihi nazalat hadhihi al aya nee na looloo tax aaya bi wàcc yusabbitu llahu lazina amanu bil qawli thabiti léegi bi mu indee riwaaya yëpp dafa wax ne liñ jublu ci gis nga annal muraada bi fitnatil qabri su'aalu munkarin wa nakirin yaa ngi dégg léegi lii yonent bi mu waxee lii day mel ni kon bépp jullit bu faatu dañ lay laaj ci bàmmeel lii mooy règle bi léegi nag ndax am na exception dama lay indil exception yi xaaral ma taf defe naa maa ngi ko yor sama téléphone ñi nga xam ne buñ faatoo kenn du leen laaj ci bàmmeel defe naa benn ngi nii du bii voilà par exemple li ma waxoon léegi ci xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax affaire bi dese naa wàcc de mooy bi mu doon wax léegi mais li ma ci amal solo mooy ashuhadaa xamsatun al matbuun dama leen indil après lan la ci al-Haythami Ibn Hajar al-Haythami wax dégg nga al matbuun mooy ñi nga xam ne dañoo faatu ci mbas wal mabtuunu mooy ñi nga xam ne dañoo am feebaru biir moo leen rey dégg nga wal xariixu ki nga xam ne dafa lab kenn du ko laaj ci bàmmeel wa saahibul hadmi ki nga xam ne maanaam nu ñuy waxee tremblement de terre wala këram daa daanu ci kawam daal maanaam daa am lu màbb ci kawam mu dee kooku kenn du ko laaj ci bàmmeel wa shahidu fi sabilillahi ki nga xam ne dafa dee ci yoonu yàlla la wax de te yoonu yàlla xam-xam ci la bokk danaa la indil ne jàng xam-xam ci yoonu yàlla la bokk dégg nga léegi loolu moo ma ci ñor kon juróom yi ma waxoon ne ñooy suhadaa yi ta yonent ci boppam moo ne ñii kenn du leen laaj ci bàmmeel loolu la Ibnu Hajar wax ci alfatawa al faqih léegi ginnaaw ñii ma boole ci am na boo demee ci hidayatu ruwaat albani indi na xadis bi ne ku dee bisu ajjuma kenn du la laaj ci bàmmeel léegi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi tawféexal nit ñoo xam ne nii astafurlah suñu boroom maanaam tawféexal na nit ñoo xam ne nii dañoo faatu ajjuma moo xam luñ mënoon a def ay moykat yàlla lañ yooyu yëpp kenn du leen laaj ci bàmmeel le simple fait ñu dee ci ajjuma léegi ki nga xam ne dafa doon jàng xam-xam Sëñ Tuubaa waxut ne ku koy jàng dane yàllaa ma ko bégalee léegi li may laaj nga fàttali ko yow Sëñ Saaliw ndax yàlla mën na ko wala mënu ko su dee mën na ko ñaar mooy mën a nekk mooy gëm naa ko wala gëmuma ko ndax maa ngi lay wax léegi Abu Hurayra waxuma la léegi Buxaari yi nga xam ne moo indi téere ne li ci nekk lépp wér na maa ngi ko jëlee ci diw mu jëlee ko ci diw Buxaari kan moo ne la Buxaari si xala ba ngay gëm ay waxam noonu nga ko gëmee loolu la ñuy wax siqa loolu laa la doon expliqué waxuma la saxaaba yeeg yooyu dama ne siqa mooy koo xam ne nii da nga koo càmbar ba mu nekk siqa ci yow ne kii de ay waxam dañ koy jël ndax Sëñ Tuubaa da ngay jël ay waxam nga ne waaw
nee na yàllaa ko bégalee lii yàlla mën na ko wala mënu ko nga ne waaw ginnaaw yàlla mën na ko te sëñ Tuubaa seqalat nangu naa ko wala sëñ Tuubaa du seqa ci man mais doonte xam naa ne yàlla mën na ko ndax nit ku faatu ci àjjuma yàlla nee na doo la hadis nee na duñ la laaj ci bàmmeel sëñ Tuubaa bind téere boo xam ne nii day jàngale diiney l'islam parce que diiney l'islam yónneent bi moo ne iman islam ihsaan la ci hadis Seydina Omar ba mu paree yàlla bégal ko ci nekk bii ku ko jàng du ma la laaj ci bàmmeel nit ki nga xamee ne bu faatoo ci àjjuma du ma ko laaj ci bàmmeel nit ki nga xam ne da doon garder ab dëkk di gardeel jullit ñi seen territoire bu faatoo du ma ko laaj ci bàmmeel nit ki nga xam ne dafa dee ci biir buy metti xanaa xamoo ne léegi ma jox la lu gën a simple lii ku koy jàng mën ngaa dem bay dee yàlla reyee la biir buy metti du la laaj ci bàmmeel dégg bu ay possibilité amee possibilité yi ngay xool mais du mën a ñëw ne la yàlla lii dafa ba muy wax ak Sëñ Tuubaa dama ko fekk déedéet Sëñ Tuubaa seqal sa temps bi jeex na man Serigne Saliou daa jàpp la yaakaar bismillah yokkal ko s'il te plaît ngir yàlla yokkal leen ko waaw léegi bu dee nangu na ko wax xaaral ma yokkal ko 2 minutes wala 3 minutes très bien maanaam ci 5 6 non léegi maanaam li gën mooy léegi comme que ñun ñaar ñu ngi waxtaan en kii damay wax ba daaneel yow nga wax ba daaneel rek par exemple dégg nga léegi xaaral ma indi beneen xadis bi ma doon wax léegi pour tafal leen ko fii mu gën a leer kon li ñu war a xam mooy ginnaaw yàlla am na waa defe naa li ma war a indi ci alhaythami ci alfatawa faqi bu ibnu hajar alhaythami dana boo bëggee ma tafal la ko mu ngi ci volume 2 bi page 30 moom laa nekk ni dama ko capturé nii soo bëggee tamit ma wan la téere bi maa ngi ak moom fii dégg nga waso ila waaw kay waso ila fa saxalaahu fi muddatihi hal yusalu ash-shahid ndax danañ laaj ki nga xam ne dafa shahid fa ajaaba bi qawlihi laa déedéet kama saraxa bihi jamaatun wastadalla lahu al-Qurtubi wax na ko ci téeréem boobu defe naa maa ngi téere boobu tamit Qurtubi leeral na ko xaaral ma xool téere bi téere imam Qurtubi bi mais dinaa ci ñëw après incha allah dégg nga waaw ma ngi tudd at-tazkira bi ahwaalil mawta noonu la ko imam Qurtubi tuddee nee na gis nga Ibnu Hajar nee na ku shahid duñ la laaj ci bàmmeel kama saraxa bihi jamaatun wastadalla lahu al-Qurtubi bi xabari muslimin ci xabar biñ jëlee ci gis nga hal yuftanu shahidu qaala kafa bi baariqati siyoofi mooy jaas yi ñuy jànkonteel ala rasihi fitnatun nee na loolu rek doy na leen fitnatan dégg nga dañoo laaj yonente bi ndax danañ laaj ci bàmmeel danañ fitnaal bu ñu waxee fitna moom laa doon indil ci imam Suyuti li mu doon wax nee na mooy laaju munkir ak nakkir même loolu boo demee ci Buxaari Seydina Omar kii ba leeral na ko fa bu ko yonente bi waxee mu ne ko ndax danañ mën a wax ndax danañ mën a ànd ak suñuy xel mu ne ko waaw léegi kon nee na yonente bi biñ ko laajee dane ñoom jaasi yi ñuy jànkontee kafa bi baari xati siyoofi ala rasihi fitnatan dégg nga xaala wa maxnaahu anna suala fil qabri innama joxe la limtihaani dañ koo def ngir nattu nit ki xool éprouvé ko xool ndax dëgg la dee gis nga limtihaanil mu'mini as-saadiqi fii imaani yi dañuy xool ndax imaanam dëgër na minal munaafiqi mu wuuteeg naafiq bi wa subutuhu taxta baari xati siyoofi toog gi muy toog ñuy xare jaasi yi dawut gis nga addalu day tegtale addalu dalilin gën gaa tegtale la ci dalil ne ala sidqihi ci kooku ku dëggal la fii imaanihi ku gëm yàlla la parce que bu gëmutoon yàlla gis nga wa illaa sinon la farra day daw lil kuffaari day daw yéefar yi xaala wa ida kaana shahidu laa yuftanu bu dee shahid yi duñ leen laaj ci bàmmeel déglul de amul fenn fu yónnente bi waxee siddiq kenn du ko laaj ci bàmmeel moom dane ginnaaw shahid kenn du ko laaj ci bàmmeel fa siddiqu awlaa kon kay siddiq yi ñoo gën a yey fan la yónnente bi waxee ne siddiq kenn du ko laaj ci bàmmeel mais nee na ñoo gën a li annahu ajallu qadran ñoo gën a rëy daraja siddiq moo ëpp daraja suhada siddiq moo ëpp daraja ci martaba yi boo ko doon calculer boo jógee ci yónnent yi daanaka siddiq nga ciy teg doog a dem ci suhada yi moo tax mu ne ginnaaw suhada ci boppam duñ ko laaj ci bàmmeel siddiq kay rawatina léegi kan moo wax Ibnu Hajar ne siddiq duñ ko laaj noonu la ñuy nu mu tuddati noonu lañ koy kiyee xiyaasee parce que kii gis ginnaaw ki faatu ajjuma léegi. d'accord léegi nga faati tegal foofu sa loxo incha allah di nga ñëwaat. Je pense que ni Yaxya dégg na bu baax a baax sa wax ji yéen ñi nga xam ne yéenay wax ci wàllum temps bi jeex na te signalé nañ ko Ibra Faty mais Yaxya mi muy débattral moo ko may Yaxya moom moo ko may daal
incha allah Yaxya yow tamit dañ lay bàyyi nga wax ba du jar ñu lay jàppal temps bi dañ lay bàyyi nga wax li nga bëgg a wax yépp mais incha allahu rabbi damaa am Yaxya bala ngaa wax damaa am ñetti question pour Ibra Faty déglu bu baax dama am ñetti question pour yow am ñetti question pour Yaxya bala ngaa jël Ibra Faty question yi ma am ci yow mooy wax ji nga xam ne sa sëriñ moo ko wax daat ne bokk na ci njariñal li nga xam ne moo di téere bii de mooy ne bokk na ci téere yi wala yàlla ko yonentam moom la gën a bëgg loolu luy dalil bi ci alxuraan ak luy sunna loolu indil ma dalil bi ci alxuraan ak sunna yow tamit sa première question Yaxya mooy wax ji sëriñ bi daat ne téere bii de bokk na ci li yàlla gën a bëgg akub yonentam ana lan moo ko dàq ci alxuraan ak sunna indil ma loolu Yaxya lan mooy dàq ban aaya wala ban xadis mooy dàq ne téere bii nii kat bokku ci téere yàlla gën a bëgg aaya boobu wala xadis boobu noonu wala ci xam-xam nga indil ma ko moom Xalil tamit mu saxalal ma ko loolu benn la ñaareel bi aussi tamit kon ku nekk yaakaar naa dégg nga laajam. doo def benn par benn question baal ma yaa Habibi doo def benn par benn question parce que bu dee ñetti question mën naa ko fàtte. waaw kon nañ ñem ci benn question boobu noonu incha allah après d'accord waaw léegi Yaxya ñëwal Yaxya incha allah nga ñëwaale sama question boobu ñëwal bismillah. li taxoon ma bëggoon ñu yokk temps bi parce que dafa waxoon ne day ñëw ci Masalikul Jinaan moo tax ma bëggoon mu jaaraale ci incha allah mais bon comme vous l'avez préféré comme vous avez coupé Khalil Rahman c'est pas grave léegi ma ñëw ci li nga xamante ni mooy li nga ma laaj maanaam lan mooy wane ni que ni loolu c'est impossible ci alquran ak sunna sachant que yàlla moo ni wa huwa ala kulli shay'in qadir qad ahata bi kulli shay'in ilman et cetera léegi le problème qui se pose mooy yàlla dafa ñëw wax ci alquranul karim ne leen ataquluna ala allahi ma la ta'lamun ndax di ngeen waxal yàlla loo xamante ni doo leen ko wax xamoo leen ko li tax ma wax ko c'est simple xam nga yàlla subhanahu wa taala ci wàllum xaybiyat li nga xamante ni dafa nekk ci alxaybiyat loolu yàlla dafa nekk illa man irtada min rasulin yonente yi la koy xamal à ce que je sache Serigne Touba c'est un véritable un grand savant mais il n'est pas prophète ou messager donc il est exclu bon je parle respectueusement c'est pas pour le rabaisser wallahi l'azim loin de moi cette idée yàlla xam na ko mais il est exclu c'est pas pour le rabaisser Allah le sait. Maintenant toujours dans cette logique yàlla subhanahu wa ta'ala moo ne fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa yàlla moom ne moo xam ñi ko ragal yàlla subhanahu wa ta'ala moo ne kullu mutarabbisun fatarabbasu da ngeen di toog ngeen xaar léegi comme dañuy toog di xaar ku nekk ma lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa adh-dhanna inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'an ya al-haqq wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur léegi comme que al-haqqu min rabbikum comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila gisuma ko fenn fu ko yàlla waxee gisuma fenn fu ko yonent bi waxee donc je me limite à ça yàlla moom moo wax ci alquran wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hudud Allah yudkhiluhu naara jahannama quiconque na nga désobéir yàlla ak yonent bi da nga transgresser limite yàlla limité loolu fii yow ngay xalaat leneen yow yaay yàlla wala c'est toi qui parles à la place de Dieu wala yàlla nee na maa la gën a xam sa diine man mi nga xamante maa nee na al yawma akmaltu lakum dinakum nga wax ay mbir yàlla nee na qul atu'allimuna Allah bi dinikum ndax yow yaa gën a xam diine bi yàlla kon lépp loo xamante dafay dugg ci wàllum xaybiyaat loolu da koy jox yonent bi indi ñu ko sax mën na ñaari pàcc mën na nekk mën na nekk bashir akaana linnaasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anziri nnaasi wa bashiri alladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim donc loolu c'est le travail des prophètes du benn nit koo xamante ni da ngay ñëw rek def ko nii comme ça moo tax ba man je vais pas dire que je rejette parce que je respecte Serigne Touba je vais dire que gisuma ko te c'est légitime pour moi su ma gisul dara ma laaj ko alors foofu laay daanalee mbir bi merci beaucoup. dama lay baamtu wala te question bi incha allah mooy que ni lan mooy wane ci alquran ak sunna ne lii nii kat maanaam lu koy dàq maanaam wax ji sëriñ bi wax ne téereem bii di tasawudu sixaar moom la yàlla gën a bëgg moom la yonent bi gën a bëgg. ndax daa am lu koy dàq ci alquran ak sunna alquran wala xadis honnêtement ndax am nga aaya wala honnêtement ndax xam nga xadis incha allah ñu jàll ci leneen. d'accord noonu laa koy laajee tamit Ibra Faty. d'accord léegi quant à un verset bi nga xamante ni yàlla subhanahu wa ta'ala dafa ni maanaam comme ni nga wax tout à l'heure nii man comme ni ma la koy expliquer tasawudu sixaar baat bi nekkul ci alxuraan loolu c'est un premier point deuxième point comme ni ma la ko waxee woon tout à l'heure lépp loo xamante ni ci wàllum texe la ak texe di ak yooyu yëpp yàlla subhanahu wa ta'ala moom wax na ci alquranul karim boo demee ci suratul qalam di nga ko fa fekk nga dem ci beneen surat tamit di nga ko fa fekk damay jël bu nekk ci suratul qalam ndax moom moo gën a jege sama bopp yàlla subhanahu wa ta'ala mu ne inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin yàlla ginnaaw bu mu xasee ba wax loo wa huwa a'lamu damay yem ci bi nga xamante ni yàlla moo ni huwa a'lamu léegi nit ki su waxee benn mbir boo xamante ni da nga ni lii ko def da nga ci al bayyinatu ala al mudda'i yow yaa war a indi ad dalil c'est pas moi de t'amener ad dalil yow mi yaa war a indi ad dalil wal yaminu ala man ankara d'accord mais yow mi yaa war a indi ad dalil boo xamante ni tu prouves tu di teg cak lii c'est ça c'est ce que ça veut dire man loolu mooy sama kii man c'est pas à moi d'amener des dalil je l'ai trouvé ici moom moo war a indi dalil ci mbir bi moom moo ko war a
moom moo ko war a dëggal parce que man gisuma fu ko yàlla waxee ci alxuraan kon amul yàlla dafa limité wu ci benn mbir gisuma ko ci alxuraan donc damay yamale fii nii mbir bi yàlla moom moo wax ni ci surat al araf boo leen demee surat 7 ngeen dem verset 33 yàlla subhanahu wa taala moo ni waxal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen qul naka la ko waxee qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal isma wal baghya bi ghayri haqq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun man nag duma waxal yàlla loo xamante ni xaw ma ko le problème c'est ça avec vous maanaam yéen vous pensez être plus royaliste que le roi wàllum diine wàllum ibadat yàlla moo la koy xam moom moo la koy waxal ne nii la demee wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma kana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran ay yakunu lahum alxiyaratu min amrihim loolu yàlla moo ko wax ci alquran je me limite à ça et je me limite à ça léegi nag su fekkee ne pour yow loolu ñàkk xam-xam la ak ñàkk gëstu la amul benn problème merci non du loolu c'est que débat bi dama bëgg mu jur xam-xam quoi ni ma la ko laajee ni aussi noonu laa koy laajee Ibra Faty damay jàmbaarloog moom bu baax a baax ci loolu noonu ni ma ci insisté ci yow noonu laa ci insisté ci moom donc laaj naa la wax ji Serigne Touba Cheikhoul Khadim wax ne téeréem bi di Tazawudu Sixaar moom la yàlla ko yonentam gën a bëgg ma laaj la lu koy dàq ci alxuraan wala xadis mais je pense que ni luy dàq bëgg gi laa la waxuma ay jubal parce que defe naa tarin nga ma inna rabbaka huwa a'lamu man yadillu an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin li du affaire gindee ku bëgg la bëgg luy wane ne moom la yàlla gën a bëgg non dafa ni saida saadatan la wax saida saadatan la shaqawata ba'daha loolu la wax saida mooy ku texe non maa ngi ci première question bi Yaxya maa ngi ci première question bi maa ngi naan ñetti laaj laa leen di laaj première question bi mooy luy wane ne téere bii nga xam ne moo di Tazawudu Sixaar yàlla akub yonentam moom lañ gën a bëgg Ibra Faty moo may leeralal loolu ci alxuraan ak sunna yow tamit luy dàq loolu yaa ma koy leeralal foofu laa tollugul pour l'instant. mais mon ami mais sama xarit man wax naa la pourtant ni yàlla moo ne wallahu yuhibbul muhsinin par exemple yàlla dafa bëgg ñi nga xamante ni mooy ñi waay rafetal ci ne ihsaan yàlla subhanahu wa taala moom moo ni kii wallazina amanu ashaddu hubba lillah par exemple al hubbu loolu yàlla moo ñu wax ni man lii laa bëgg lee laa bëgg ndax ñun mënuñu xamee ni yàlla di xalaate yàlla la ñun ay nit lañu yàlla moom sax boo demee ci surat anbiya boo demee suratul anbiya mooy yonent yi prophète yi dina baal leen ma boo demee ci surat boobu yàlla dafa ni laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun loolu la yàlla wax kenn du ko laaj lu muy def lu muy bëgg lu muy bañ et tout ça on se limite à ce qu'Allah nous a dit et on se limite là-bas c'est tout nit ki mënoo xalaat loo xamante ni yow kii yàlla loolu mënul nekk man loolu laa lay wax léegi man je me limite là quoi bàyyi ma bàyyi Ibra Faty sànq ba léegi maa ngi wax bàyyi ma indi Ibra Faty incha allah moom mu indi ci ay dagg jërëjëf Yaxya jërëjëf leeral yi macha allah rabbi am na solo yàlla na yàlla barkeel te yokk xam-xam bi te dëgëral la incha allah rabbi Ibra Faty kon yow yaay ñëw yow tamit sab question nga ñëw ci téere bii nga xamante ne ni moom la sa sëriñ bind muy sëriñ Touba Cheikhoul Khadim mu wax ja nga xam ne wax na ko ci daat ne téere bii day bokk moom yàllaa ko yonentam bëgg nañ ko bokk na ci téere yàllaa ko yonentam gën a bëgg wala sax yàllaa ko yonentam moom lañ gën a bëgg loolu noonu ñu koy layalalee ci alquran ak sunna bismillah Ibrahima Faty yow kon albaabu maftuux waaw damay tontu ci li nga wax ba pare daal di ñëw ci moom yi mu doon wax parce que débat bi nekkut ay kii jàng alxuraan ak ndax boo defee lii c'est que débat da ngay yem ci li ñuy débat naan boo demee ci masaalik nee nañ jàngal loolu sëñ bi ko wax li moom mi wax loolu moo ne yàlla béglee na ko yow li nga may laaj léegi mooy sëñ Tuubaa dane wa mimma bushira bihi naazimuhu bokk na ci li ko yàlla bégalee xam nga waxut ne damaa jël engagement daal ne nangam léegi ndax yàlla day xamle xam-xam boo xam ne nii da koy xamale bu bokkut waxuñ ay affaire rëy bu ndax yàlla day xamal ab jaamam wala du ko xamal ku ko wedd nga alxuraan ittaqullaha wa yuallimukumullahu li yàllay xamal jaam bi ab laaj la bu may jox Yaxya bindal ma ko sëñ Saaliw ndax jaam bi bu ni xam-xam bi nga xam ne ci ragal yàlla lay jóge yàlla xamal ko jaam bi loolu da nga koy dàq wala doo ko dàq est ce que xam-xam boobu ndax da ngaa xam ban ndax yàlla mënut a xamal Serigne Touba comme ni mu xamalee woon Seydina Omar mi nga xam ne du yónneent ne ko ñoom saariya ci boppam ñu ngay xeex ñu ngi leen bëgg a gañe mu ne yaa saariyatal jabal saariya dama làqatu te ñoom ñaar fi ñu nekk ëpp na 100 kilomètres bu dee ci wàllu ngëneel yónneent bi sallallahu alayhi wa sallam Ibn Abbas nettali na ne Seydina Ousmane dana ramm 70,000 personnes yoo xam ne nii safara lañ war a jëm yooyu boo indee aaya da ngay xool ndax mbir mii daa am lu mën a nekk wala mënta nekk loolu mooy qaida dañuy teg règle lañ doon teg règle mooy ndax am na ñu ñuy fitnaal ci bàmmeel wala duñ leen fitnaal ci bàmmeel ñu ne am na ñun fitnaal lan lañ def defuñ dara mën naa am sax ay moykat yàlla la ñoon dañoo am chance u dee ajjuma rek waa léegi Sëñ Tuubaa bind ab téere ne yàlla moomu bigalee lii dañ naan ndax yàlla mën na ko wala mënu ko
ñu ne yàlla mën na ko ndax yàlla mën na ko may sëñ Tuubaa wala mënu ko koo may ñu ne mën na ko ndax sëñ Tuubaa doy na la wala doyu la nga ne doy na ma gëm naa waxam fii loolu la problème bi nekk nekkut feneen yow gëmoo ko wax ji concerné tu la foofu la mbir mi yow léegi li sëñ Tuubaa wax ne mbir mi moom la yàlla gën a bëgg ci mbooleem ay kemam. di ñëwal ci question bi Serigne Touba wax bi mu wax ne téere bi moom la yàlla ko yonentam gën a bëgg loo koy layale ci alxuraan ak sunna bismillah. très bien léegi téere bi day jàngale iman di jàngale islam di jàngale ihsaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj ngëneeli xam-xam ak ngëneeli boroom xam-xam dégg nga ne zukira li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rajulaani dañoo tudd ñaari nit ahaduhuma abidun kenn ki ku mën a jaamu yàlla la wala axaru keneen ki aalimun boroom xam-xam la fa xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fadlul aalimi ala al aabidi ka fadli ala adnaakum ni ma gënee ki gën a suufe ci yéen noonu la boroom xam-xam bi gënee ka gën a maanaam kiy jaamu yàlla noonu la ko boroom xam-xam bi gënee déglul bu baax maa ngi ñëw suma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha naka yàlla wa malaikatuhu ak i malaakam wa ahla samawaati waa asamaan wala ardi ak waa suuf xatta naxlata fii xujri ba ci xorondom yi nekk ca suuf de fii xujriha wa xattal xuuta ak jën ya la yasiluuna ila muallimi naasi al xayra kiy jàngal nit ñi aw yiw yàlla suñ boroom malaaka yi waa asamaan mooy malaaka yi waa asamaan ak ñëpp ñu baax ñi rek waa suuf ba ca xorondom yi ba ci jën yi dañuy ñaanal kooku kon lim yor ci aw yiw mënoo koo xam léegi ginnaaw loolu am na comme li ma la waxoon lenn moo koy mën a lay mooy Serigne Touba moo wax comme ni ma waxee léegi ne Bukhari nee na diw moo ma nettali xadis waa kan moo fekkee ba ko diw di nettali xadis bi mais Bukhari seqala fekk noonu la ñuy nattee ay wax du wax danga naan maa ko fekkee rek dëgg la wala fekke wu ma ko dëgg la dañuy xool ndax lii lu mën a nekk la wala mënta nekk ñu ne waaw mën naa nekk ginnaaw mën naa nekk ki ko waxkatu dëgg la wala du waxkatu dëgg nga ne man de ci man seqala waxkatu dëgg la kon wax ji dañ koy jël wala dañ koy sànni nga ne wax ji dama koy jël ndax ginnaaw possibilité am na ne mën naa nekk Serigne Saliou bu ne ma woon am naa junni ma xam ne nit mën naa am junni Serigne Saliou waxkatu dëgg la ci man damay gëm ne am na mais gisuma junni ba lii la ñuy wax xaaxe da dañ koy teg leeral ko mais du caagéen ne danga naan lii ay xëy bu de déedéet du xëy bu de yàlla day xamle ab jaamam wax naa la léegi ni Seydina Omar toogee ca jàkkee Madina di xutba di woo koo xam ne nii ma ngi ca armée ba yaa ngi dégg ginnaaw loolu am na loolu da nga ko bëgg a dugal ci xëy bu wala da nga koy weddi ak yeneen yoo xam ne nii saxaaba yi def nañ ko kon beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na koo feeñu ci gént ne ko yàlla lii la gën a bëgg ndax yonent bi feeñu na nit ci gént ne ko defal nangam yonent bi feeñu na Seydina Ousmane ne ko bu subaa ñëwal dogu si ak man Seydina Ousmane xëy faatu ñu rey ko yonent boobu bu génte bu ko Sëñ Tuubaa bu feeñoo Sëñ Tuubaa ci gént par exemple dama lay wax rek yu possibilité yu mën a am nga jëfandikoo sa xel yonent bi Sëñ Tuubaa yonent bi feeñu ko ci gént ni ko téere bii di Tazawudu si xaar bind ko comme ni mu waxee ne dama koo bind ci ndigalal yàlla ko yonentam mën naa nekk wala mënta nekk ankay mën naa nekk parce que gént yonent bi mën naa nekk muy wax ak yow mën naa nekk ndax def na ko ñu gis ko te loolu tax si suñ ko yemale wuñ ko ci kenn ginnaaw mën naa nekk léegi lu tax du ko def Sëñ Tuubaa mu def ko Sëñ Tuubaa mu wax ñu ko ñu gëm ko nga di ko wéet leer na. sa temps jeex na. léegi sëñ Saliou bàyyi ma tontu ko ci li mu wax ci Bukhari ba pare après ma ñëw ci question bi dama la ko ñaan ngir yàlla. léegi Yaxya yow yaay ñëw. Yaxya dama léegi daa mel ni moom pareegu da ñuy bàyyi ñu débat tuuti nga doog ñu continuer laaj. non bàyyi xaaral li nga wax dafa am solo bàyyi ma tontu léegi dama la ko ñaan. s'il te plaît kon xaaral ma bàyyi leen léegi waaw s'il te plaît dama la ko ñaan wax nga mooy ci Omar ibn al-Khattab mooy la yaa Saariya bi nga xamante ni wax nga ko gis nga boo demee ci al-Bidaaya wa Nihaaya Omar ibn al-Khattab dañ ko laaj naka ma zalika al-kalam mu ne fa qaala wallahi ma alqaytu lahu baalan mu ne baalan shay'un ulqiya ala lisaani man nga maa tafal loolu non mënu ma ko taf nag malheureusement boo demee ci al-Bidaaya wa Nihaaya dañ ko fekk yow tamit tout à l'heure xam nga tout à l'heure indi nga fi ay xadis su ma la waxoon nga wax ma wax fan nga koy laaj ma bu la neex yi ma wax yëpp laaj ma ko waaw attends laisse-moi parler rek après dinaa la indil kii inshallah s'il te plaît na ma la ko ñaan alors léegi laaj nga ma ci wàllum imam Bukhari n'est-ce pas nga ni ma lan moo la wër ni et cetera bon j'ai compris li nga bëgg a wax léegi man dinaa expliquer inshallah léegi gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis boo demee ci Tirmidhi daa ko fekk boo demee ci Abi Dawud daa ko fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni tasma'un wa yusma'a minkum wa yusma'a mimman sami'a minkum
mu ne di ngeen dégg ñi dégg ci yéen dinañ dégg ñi dégg tamit ci ñi nga xamante ni ñoo dégg ci yéen saxaaba yi ñoom tamit dinañ dégg mooy xaddasana yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax léegi Buxaari boroom xam-xam yëpp dañu ci dëppoo ci benn mbir ni que ni lii kii ko siqa la siqa boo ko déggee mooy ko fiable léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci an-Nasaa'i indi na ko mu ne laa yajtami'u ummati ala ad-dalaala yonent bi dès l'instant mu wax ya laa yajtami'u ummati ala ad-dalaala kon dañ koy gëm dañ koy jël Buxaari dafa nekk ko xam ne ko siqa la ndax boroom xam-xam yëpp ko wax ndax bu nekkoon ku siqa boroom xam-xam yi duñ ko wax loolu mooy première chose bi nga xamante ni mën naa la ko wax xam nga tout à l'heure tu as parlé de Abi Hurayra mais après da nga changé nga yóbbu ko ci Bukhari Abi Hurayra tontu naa la ci alxuraan Bukhari te boo demee ci kii ci fiq ci xam-xam ñeent la alquran wa sunna wa ijma wa qiyas ñeent ñii la léegi ijma comme que dafa bokk di nga xamante ni xujja la moo tax ma indi la waxu bi nga xamante ni mooy imam al-Bukhari léegi wattaqullah wa yuallimukumullah bi nga wax bu nekk ci suratul baqara mooy aaya bi nga xamante ni moo gën a gudd su ma jumul mooy ci wàllum bor la aaya bi di wax yàlla bu waxee loolu dafa la bëgg xamal ne la yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ragalal yàlla man mii ragal ma man borom bi man ma xamal la man mii borom bi ma xamal la man yàlla ma xamal la ndax yonent bi xamul mais yàlla mën na lu nekk ak yàlla def na lu nekk est-ce que bokk na tey jii soo ma waxee ni par exemple yàlla mën na ma tamit mën na nelaw su ko neexee mais yàlla moom mu ni laa moom du nelaw boo demee ci ayatul kursi di nga ko fekk laa taxuduhu sinatu wala naw yàlla subhanahu wa taala su ko neexoon mu lekk mais mu ne wa huwa yut'imu wala yut'am lan moo tax kon da nga bëgg limiter yàlla lan moo tax ba yàlla du lekk comme que yow da nga ko taawil da nga ko taawil man tamit mën naa ko taawil jusqu'à la fin des temps donc loolu du débat ba dama jàpp ni débat lépp loo xamante ni da nga ko wax da nga koy indi à preuve teg ko sur la table de telle sorte que mu mën a jëriñ mais boo ñëwee nga wax ke noonu loolu ku nekk mën na ko man je m'attendais à ce que li nga wax ni nga indil ma alquran wal hadith tout à l'heure tu fais ce qu'on appelle maanaam tourner en rond ñëw nga ni ma yonent bi alayhi afdalu salatu wasalam dafa wax ci shuhada yi mais on n'en disconvient pas nga ni ki nga xamante ni mooy borom xam-xam bi ak xaw ma ni nga ko waxee mais bon dégg naa maanaa bi nga ni kooku ba kii mbott yi yooyu dañ koy ñaanal kan moo ñu ko wax alayhi afdalu salatu wasalam Muhammad mooy kan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha dama koy gëm donte ni man mënuma comprendre naka lay demee le pourquoi du comment je ne peux pas le comprendre question de croyance la j'y crois fermement ndax yonent bi lépp lu jógee ci moom te mu nan lu wér dama koy gëm dama koy téye yóbbu ànd ak moom ndax yàlla moo ni yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yàlla moo ma ko wax ci alquran gama ragalal yàlla te nga topp yonent bi loolu yàlla moo ko wax subhanahu wa taala léegi man loolu sax du alikalat bi xam nga lan la shahid ti leen doon waxtaan mooy ki nga xamante ni ñu ko laaj ci Bamba n'est-ce pas le débat c'était ça ma indi la waxu Cheikh Ahmadou Bamba ndax Serigne Touba dafa ni wa min xawaasihi anna xaafidahu téere bii muy tasawudu si xaar képp ku ko mottal wala nga tëri ko ba mu jeex duñ la laaj ci sa bàmmeel moo bu la neexee fitna comme da nga indi waxu imam Suyuti rahimahullah kenn du la fitnaal ci sa bàmmeel malaaka bi ñu wax munkir ak malaaka bi nga xamante ne ngay wax nakir léegi dama bëgg nga wax ma yonent bi fan la waxee ab téere boo ko jàngee dina la kii loolu laa bëgg jeex na zalika xayrun wa ahsanu ta'wila la yàlla wax zalika xayrun wa ahsanu ta'wila la yàlla wax ba pare yàlla xarfu sharat la indi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir xanaa gëmuñu yàlla ak bésu penc kon billahi wallahi wa rabbul kaaba léegi yow mi nga xamante ni al bayyinatu ala man je ne vous comprends pas quoi wallahi seen saali comprendre ma leen man dama ñëw ak benn incompréhension dama gis ni lii dafa wuteeg alxuraan ak sunna yéen a ma war a indi ay dalil mais pas de me poser ay questions ndax yàlla mën na ko def yàlla mën na def lu nekk mais est-ce que def na ko est-ce que def na ko man loolu laa wax est-ce que def na ko bu dee def na ko indil ma dalil yàlla ñaatoon la wax ci alxuraan wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban ngeen baal boo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ci bokk de wallahi alazim saagawuma ko billahi wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban ana kana gën a bën a lëndëmal kii waxal yàlla ay fen bal sax boo demee sax ci alxuraan yàlla am na benn aaya boo xamante ni ci surat an'am su mu juumul waaw je crois bien boo demee ci suratul an'am yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa ni wa man azlamu ana kana gën a mën a tooñ wa man azlamu ana kana gën a mën a lëndëmal mimman iftara ala allahi kadiban aw qaala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qaala sa unzilu misla ma anzala allah walaw tara idh adh-dhalimuna fi ghamarati al-mawt wal malaa'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzawna 'adhaba al-huni bima kuntum taquluna 'ala allahi ghayra kadiban fen wala wax lu dul dëgg pour respecter parce que baatu fen xëy na ça pose problème mu ne wa qaala aw qaala nga wax uhiya ilayya yàlla daf la wax yu dara walam yuha ilayhi shay'un te yàlla waxul dara la waxul
lii aaya alxuraan la boo leen ma gëmulee dem leen ci suratul kii An'am dem leen foofu di ngeen ko fa fekk léegi c'est pas le problème maa ngi jégalu quoi Ibra Faty sans vouloir te manquer de respect ah sëñ Saliou tamit maa ngi jégalu. macha allah Yaxya jërëjëf am na solo. am sorry. tege na ci xam-xam jërëjëf am na solo teg na ci xam-xam léegi. Yaxya ñun lii débat la quoi débat parce que bu fekkoonte ne question réponse la rek comme nga am lu lënd ci yow nga koy laaj pour mu tontu la je pense que ni jërut panel daal mënoon nga koo jël ci suuf rek wala WhatsApp mais bu fekkee dañ ko teg ci penc mi day doon panel day doon loo xam ne débat la. pourtant sëñ Saliou wallahi sëñ Saliou yàgg naa ko bëgg mais Ibra Faty bi dafa koy envoyé message bi ma sax faal. léegi wax nga ba pare ba ñu jox ma temps rek. non comme sànq Yaxya sànq damaa dégg par exemple comme question yi may questionné nii mu xaw laa kii ma xam ne débat nag ni ma la ko laajee noonu laa koy laajee damay taxaw sa côté 50% beneen aussi beneen 50%. sëñ Saliou am na ku ma saaga ci suuf nee na Yaxya xam na sëñ Touba kii bloqué ka quoi. waaw mité leen ko na ko commenté modérateur bi na ko mité léegi Yaxya jërëjëf léegi incha allahu rabbi Khalilou Rahman ñëwal Yaxya ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah. waaw kay di la yëgal ne sax boo demee ba yëg ne rek ak ñàkk mante daf ci am rek incha allah nga yëgal ñu ko ñu xool keneen ku ñu ci wutu daal incha allahu rabbi bismillah Khalil. léegi. yàlla doo leen muté kii naan ay Yaxya xam ne doo leen respecté sëñ Touba xanaa xool leen kii lu mu bind. Yaxya bàyyil yooyu. nit mu non xool leen kii lu mu bind. kii MGB yàlla xool leen lu mu bind. xool leen lu mu bind. maa ngi koy muté moom lay wër. mi ngi nii maa ngi nii mi ngi nii xool leen lu mu bind. waaw mité nañ ko Yaxya mité voilà c'est bon continuer leen. jërëjëf bismillah ñu ngi koy jégalu baax a baax. waaw kay. mbokk yi fii amul saaga ku saaga dañ lay mité amul saaga. léegi man damaa gis ne moom day tari ay aaya mais aaya du joteeg dara li ñuy wax dégg nga li ñuy wax ndax mën naa nekk waxuma ne dama koo taawil de dama laa indil ay ñoo xam ne nii yàlla da leen a defal taxsiis ci musal leen ci mbugalum bàmmeel na leer gannaaw ba loolu amee te ñooña lañ def jàng xam-xamu ko gën fuuf parce que dee nii ci bisu àjjuma wala dee ci biir buy metti léegi daa am lu Sëñ Tuubaa da ne yàllaa ma may lii ñaara mën a am déggu li ma la wax daa am nu ñuy nattee xam nga indi naa la Buxaari am na ñu ko taddaxif yëgoo loolu am na ñoo ko ne yéefar nga sax yëgoo loolu damaa jox exemple Buxaari kese dama ne la xadis yenn saa day ñëw ñu taddaxif ko wala ñu ne diw wax nañ ci moom dara tukkul li ma fii waxees na ci moom dara mais kooku siqala ci diw mais du siqa ci keneen ki nii la ñuy jëlee ay xibaar ak nii la ñuy jëlee ay xadis par exemple ma joxaat la beneen ni dit ñëw na ne damaa géntu yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam comme xadis ma fi indi keroog mu ne ma jàppal taaya sàngam di ko taaya ba mu koy wax ak yónnent bi da nga koo fekk Xusayf ab taabiin la da nga koo fekk fekke woo ko fekke wuma ko mais day siqa daan ne gis naa yónnent bi ci gént ñu ne waaw kon kii waxam dëgg la mën nañoo jël ne gis na yónnent bi ci gént lan la ko wax nee na ko jàppal taaya ibnu Mas'ud ñu ne waaw jàpp nañ ko Sëñ Tuubaa bu dikkee ne yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma téere bii nga bind muy Tazawudu Sixaar moom la yàlla gën a bëgg ak man mii moom laa gën a bëgg ci téere yëpp ndax dañ koy nangu wala duñ ko nangu il faut ngay comprendre logique bi ñuy demee waxuma la ne nit bu dikkee rek da nga koy gëbal doog il faut nit ki nekk siqa ci yow wala mu ñàkk nekk siqa ci yow nii la ñuy waxee ci xam-xam doo fi nekk rek naan dama di maanaam li ngay wax danga naan kii ma jox xibaar bii ndax kuñ doyloo ay waxam la wala doyloo wuñ ay waxam ñu ne kii kat doyloo nañ ay waxam man waxi Sëñ Tuubaa dama koy jël lépp laay jël par exemple am na koo xam ne nii du jël waxi Sëñ Tuubaa parce que doyloo wu ko am na koo xam ne nii du jël waxi chian am na koo xam ne nii du jël waxi sunnite am na koo xam ne nii du jël waxi wahabis benn léegi loolu la léegi ci xadis yi tamit noonu la nit bu dikkee riwaaya dara ne maa ngi ko jëlee ci yónnent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy xool ndax nit mën naa jëlee ci yónnent bi wala mënta jëlee ci yónnent bi ñu ne waaw mën naa jëlee ci yónnent bi lan moo koy tegtale yónnent bi moo ne ku ma gént gis li nga gis dëgg la man ra'aani fil manaami faqad ra'al xaq ñu ne waaw loolu dëgg la Sëñ Tuubaa par exemple ne yónnent bi sallallahu alayhi wasallam wala bégalee nañ ma ne sa téere bi yónnent bi mën nga koo gis mu bégalee la loolu comme ni nga koy gisee mu jox la ak jaamu yàlla ni ko xosee fi gisee mu jox ko ak jaamu yàlla lii la ñuy wax léegi yow boo dajee woon xosee fi mu ne la démb damaa gis yónnent bi ci gént mu ne ma par exemple jëlal taaya ibnu Mas'ud bi lan mooy preuve ci ne yónnent bi wax naa ak moom yooyu nga may laaj loolu du laaju xam-xam loolu laa lay wax laaju xam-xam mooy ndax waa ji kii nettali dañ koo jam ci wax lu du dëgg wala dañ koo jam ci ñàkk ragal yàlla wala dañ koo jam ci maanaam bañ a jël ay waxam ndax dañ koo jarax wala dañ koo tawsiix lii lañ jëlee xam-xam ci nit
mais du caagin ne il faut nga ne yàlla wax na ko fii li yàlla maye lépp yow bu la yàlla mayee par exemple nga judd nga am dara est-ce que dama yàlla daa war a bind ci alxuraan ne Yaxya maa ko may ab oto wala dinaa ko may oto 1950 buñ gisee oto bi wala nangam ak nag déedéet loolu du xam-xam dañuy xool ndax possibilité bi mën naa nekk ñu ne waaw ñu ne ki ko wax ndax dëgg la wala du dëgg ñu ne li mu wax dëgg la nii la ñuy waxee xam-xam man ci logique boobu laa topp logique gu riwaaya comme ni ñu riwaaya xadis kii ñëw daan ne yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man gisuma yónnent bi lan moo ma gëmloo wax jooju du yónnent bi ma ko wax de du yónnent bi moo ne ma bis dana ñëw ñu nettalil ma ne man damaa rañaanoon dem ci kaw asamaan si yónnent bi daa ñëw ci yow Yaxya ne la damaa rañaanoon dem ci asamaan si déedéet daa am ñu ko nettali di ko nettali kan moo ne la Buxaari mu ko wax na dëgg mais da ngaa gëm ne Buxaari waxkatu dëgg la am na ñoo xam ne nii gëmuñ ne Buxaari waxkatu dëgg nii la ñuy jëlee xam-xam c'est que man damaa comprendre ndax yéen comprendre la ñuy wax lu maanaam nii la ñuy jëlee xam-xam ndax fitna yi bàmmeel dana am ñu ci mucc ñu ne waaw bu doon yónnent bi dafa teg itlaax ne képp ku faatu moo xam koo mën a doon wala mu itlaax ne ñii kese lañ dul laaj ci bàmmeel mais yónnent bi waxul ne ñii duñ dane suhadaa duñ ko laaj ci bàmmeel almuraabitu koo xam ne nii da doon garde ci yoonu yàlla ba dee kenn du ko laaj ci bàmmeel jëfam du dog jëfam day continuer ba yomal xiyaam ay tiyaabaam day continuer ba yomal xiyaam ñu ne waaw ñu gis ko ci xadis yu leer xadis yoo ma ci laaj ma indil la ko maa nga doon wax nga ne ma tafuma ko yi may wax yi yëpp dégg nga ñu ne ndax ku faatu ci ajjuma danañ ko laaj bàmmeel ñu ne déedéet ku faatu ci ajjuma kenn du ko laaj ci bàmmeel ñu ne waaw xadis boobu tamit soo bëggee Albani indi na ko ci Hidaaya Turwaat ma indil la ko léegi dégg nga ñu ne kon kay ñii de su leen laaj ci bàmmeel ñu ne waaw kon kay am na ñun du laaj ci bàmmeel ñu ne waaw bu doon nag dafa am aaya alxuraan wala xadis bu leer ne ñëpp la ñuy laaj ci bàmmeel Sëñ Tuubaa ne man déedéet duñ laaj lii ci bàmmeel ñu ne lii kat dafa wuteeg alxuraan ak sunna mais déedéet am na ñun du laaj ci bàmmeel Sëñ Tuubaa ne yàlla bégalee na ma waxul ne man maa am droit maa am sañ-sañ yàlla day bégle waa annal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa'u ñu ne waaw mais lii jeex na wa annal fadla bi yadillaahi yàlla moo yor ngëneel di ko joxee daa bokk ci ngëneel nga bind sa téere yàlla lam la ca bëggalee ne la képp ku ko jàng du ma la laaj ci bàmmeel fii laa mën a yem ak yow de mooy possibilité bi xaaratuuti possibilité bi am na ñu ne waaw ki ko wax siqala ci man mu ne waaw kon gëm naa ay waxam c'est fini nii la ñuy jëlee xam-xam ci ñëpp comme ni Xusayfa fa dikkee ne damaa gént yónnent bi démb mu ne ma jëlal taaya ibnu Mas'ud ñun riwaaye ko ne xadis bi lu wér la dañ koy jàpp kon xadis ibnu Mas'ud moom la yónnent bi gént noonu la ñuy jëlee xam-xam du caagee ne da nga naan ko yow ba fan la yónnent bi waxee nangam déedéet kii waxkatu dëgg la li mu wax doy na ma dama koy jàpp mais ku ñëwoon ne Xusayfa li mu wax du dëgg léegi nu ñuy def mais mënu ma laa indil preuve ne la Xusayfa gisee naa ak yónnent bi yow loolu nga ma bëgg a def loo maanaam ma dem ci ni Xusayfa waxee ne gis naa yónnent bi mu ne ma ci gént mu ne ma jëlal taay sàngam ma dem di la indil fan la Xusayfa gisante ak yónnent bi te yónnent bi Xusayfa fekkante wuñ ci jamono Sëñ Tuubaa tamit bu dikkee ne la bëggalee nañ ma lii li ma man mooy ndax lii c'est possible ñu ne waaw c'est possible lan moo koy wane xadis yaa ngi nii am na ñun dul mbugal ci bàmmeel am na ñun dul laaj ci bàmmeel waaw léegi Sëñ Tuubaa li mu wax ne dañ ko cee bëggalee maanaam lan mooy dalil bi mooy Sëñ Tuubaa mi ko wax te ginnaaw ba possibilité amee seqala ca man kon ay waxam dama koy jël dalil la ci man lii kese laa ci man leer na naañ Faty jërëjëf alhamdulilah dégg naa la léegi li ma bëggoon mooy nga xam ko Abdullah ibn Mas'ud kooku saxaaba la boo xamante ne yonent bi dafa ka tagg bu jéggi dayo demoon naa ci live bu bébé Rasta Mbaam boobu Xusayfa laa wax Xusayfa non Abdullah ibn Mas'ud laa dégg nga wax dégg naa dana ko jëlal taaya ibnu Mas'ud ma ñëw waa defal naag maa ngi ñëw nànk rek Ibra Faty yow déglu rek incha allah lépp dina leer merci beaucoup jërëjëf Abdullah ibn Mas'ud bu ma dagg s'il te plaît merci Abdullah ibn Mas'ud dafa nekk koo xamante ni saxaaba la yonent bi tagg ko tagg bu mu ko tagg sax daf may fàttali Cheikh Ahmadou Bamba li tax parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni woon Abdullah ibn Mas'ud ci benn garab pour mu del branche yi ngir yonent bi di ko mën a soccee pour socc si waak n'est-ce pas léegi loolu bu mu ko defee mu am ay nit yi nga xamante dañ ko doon tooñ parce que man ci live bébé la sax bu ma demee dañ doon tooñ Cheikh Ahmadou Bamba en disant qu'il a un défaut physique yéeli dafa xaw a sew et cetera ngeen baal ma ci wax ci yonent bi alayhi afdalu salatu wasalaam ne leen gis ngeen benn tànku Abdullah ibn Mas'ud keroog yowmal qiyaama mooy gën a ngande mooy gën a diis ci wàllu ci wàllu maanaam ci wàllu majaas ci métaphore mooy gën a diis montagne Uhud am na ci benn riwaaya ñaar la wax wala ñett la wax wala ñeent
yaa ngi dégg kon Abdullah ibn Mas'ud c'est pas n'importe qui tabi'un bi nga xamante ni moom ki nga wax nu mu tudd baal ma bu dee mën nga ma wax tur bi baal ma bon il n'est pas là c'est pas grave bon saxaaba bi nga xamante ni wax nga ko mooy kii bi maa ngi lay invité nga dem ci Sahih Bukhari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu boppam moom moo jàngale Abdullah ibn Mas'ud benn taaya boo leen demee ci Bukhari wala Muslim di ngeen ko fa fekk wala demee ci Bukhari wala ci Muslim di ngeen ko fa fekk donc boo ma waxee ni dama gént yonent bi cette possibilité du ma ko indi mais c'est que quand tu me dis yow c'est que sa ay wax lu ëpp ci yow da nga ni mën naa ok mën naa c'est une possibilité mais quand tu dis mën naa il y a d'autres possibilités boo xamante ni mënul nekk man li ma la bëgg a expliquer mooy par exemple ci alxuraan na dem ci alxuraan yàlla subhanahu wa taala su ko neexoon mu baal Firawna lan moo tax ba baalu ko yàlla su ko neexoon mu baal Qaaruun lan moo tax ba baalu ko inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fa baghaa alayhim et cetera lan moo tax ba yàlla baalu ko lan moo tax ba Abu Lahab yàlla baalu ko et cetera et cetera et cetera et cetera li tax cette possibilité n'est pas claire parce que Dieu moom tontu na boppam wa ma kaana li muminin wala muminatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran yàlla subhanahu wa taala dafa idha qada Allah waawul atf al waawul atf yaqtadi al mughayara maanaam yonent bi bu xasee ba digal benn mbir ak yàlla bu xasee ba digal benn mbir yow nga dem xool leneen loolu baaxul yonent bi naka la mën a limité wu ci shuhada yi nga ni kon mën naa loolu dafay xaw a doy waar loolu sax du kii ad-diinu mabniyyun ala an-naqli la ala al-aqli ay texte la boo ma waxee ni mën naa nekk loolu sax ay xalaatu bopp la dama la koy delloo respectueusement ne la ok je respecte ta limite c'est bon nice xalaas léegi loolu du wax ji maanaam li nga xamante ni moom nga fi nekk di wax nga baal ma mais ce sont ce qu'on appelle en français des lendemains qui chantent maanaam il y a pas de preuve solide bi nga xamante ni xam nga li yàlla di wax wa mina n-naasi man yujaadilu fi llahi bi ghayri ilm wala hudan wala kitabin munir amuñu benn téere bu leer boo xamante ni dañuy wax ci yàlla mais bi ghayri ilm maanaam maa lahum bihi min ilm in yattabi'una illa dhann mën na nekk c'est possible c'est une certitude c'est xawma lan mais man ce que je veux c'est une preuve ba pare man je t'ai posé tout à l'heure une question mais tu n'as pas répondu hein wallahi l'azim tu n'as pas répondu ok la question est la suivante ce que tu as posé la question que j'ai posée mooy yi nga xamante ni wax nga ko ci shahidi ki nga xamante ni dafa dee ci biir buy metti ki nga xamante ni dafa dee ci peste moo maanaam ci benn feebar boo xamante ni xëy na je prends l'exemple de la peste ki nga xamante ni dafa lab ki nga xamante ni ba mu jeex waa léegi ci ñooñu fan la waxee ni ki jàng ab benn téere ba mu mokk moom tamit ci la bokk raison pour laquelle man indil naa la Masalikul Jinaan bi nga xamante ni Serigne Touba c'est Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ni moom moo ko bind c'est proprement moom moo wax ci buntu bi nga xamante ni xam naa ba ma la koy expliquer tu n'as pas bien compris buntu boobu noonu Cheikh Ahmadou Bamba dafa doon wax ci ngëneel yi nekk ci tëri alquran mooy faslun fi tilawati wa ma yataallaqu biha jàppandiku ci alquran bi ngay jàppandiku mu ne wa man képp koo xamante ni baadu man tasawwafu ginnaaw ba nga nekkee tasawuf wa zaamu te nga ñott bi anna ma hum fihi minhu a'zamu maanaam tasawuf bi nga xamante ni ginnaaw ba nga tegee tasawuf nga jàpp ci tasawuf nga jàpp ni loolu moo gën alquran te alquran yàlla moo ne inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam nit ki dina ko tëri jàng ba mu jeex te bu deewee dinañ ko laaj masantumak tasawuru sigar mu ne wa zalika naka loolu dalilun zuurun wa kasib loolu da dalil la buy wane ni que ni ab ngeen baal ma ci wax ji j'ai pas dit que Serigne Touba wallahi lazim je veux pas le manquer de respect mu ne qad gharrahum iblisu faqad fihi faqtarib loolu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax demal ci Masalikul Jinaan boo ma gëmulee léegi man boo ma waxee ni loolu dara nekku ci man li ma bëgg a jublu ci mbir bi mooy ce que je veux t'expliquer mooy nem ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ni alquran amul morom te yow boo ko jàngee du teebe da lay laaj ci sa bàmmeel ndax yonent bi ci exception yi waxul kooku léegi yow dégg naa tout à l'heure nga ni nit ki mën na ko jàng ba biir metti mu dee ci loolu c'est une possibilité je ne te l'accorde wallahi l'azim c'est possible mais ki nga xamante ni jàng na ko te biir mettiwul nag comment on va faire maintenant ki nga xamante ni jàng na ko te biir mettiwul Ibra Fati ça aussi c'est une possibilité il y a une possibilité qui est là Serigne Saliou bi nga xamante ni moom mi nga xamante ni mooy borom xam-xam bi fi nekk je le connais très bien xam ko ci tafsirul Qur'an baat bu neex pas d'égal macha allah su ma neexoon ma ni man Serigne Saliou alquran moo gën suma papa mais aw ma ci dalil ban dalil laa ci am njort les lendemains qui chantent ma lahum bihi min ilm li yàlla wax ci alquran ñi nga xamante ni ñoom ñoo wax ni dañoo rey Isa ibn Maryam bi nga xamante ni yàlla moo ni wa bi kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima wa qawlihim ñoom ñooy wax inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fi la fi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann bal qataluhu yaqina mu ne non lan laa wax ni astaghfirullah subhanallah jum naa sax allahu akbar tey Allah attends boo demee ci suratul nisa subhanallah jum naa sax ci aaya bi
allahu akbar am na incha allah Yaxya nga ñëwaat. boo demee waaw ata dina ñëw xaar aaya bi dina ñëw sama bopp baal leen ma non yéen yàlla attends dama leen ko ñaan rek s'il te plaît bàyyi leen ma rek ma wax aaya bi waaw s'il vous plaît rek bu ngir yàlla dem leen ci suratul nisa yàlla bu muy wax kii ma lahum bihi min ilmin wa ma qataluhu yaqina waaw wa ma qataluhu yaqina mani wa qataluhu yaqina na mu jub maa bi laa fàtte yokk wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu allahu ilayhi bal yàlla bu defe ni bal wa ma qataluhu yaqina yàlla moo ni yaqin ci dëgg-dëgg mooy reyuñu ko kon ce qui veut dire que seen njort bi yàlla dindi na ko il a effacé ça bal li am mooy rafa'ahu allah ilayhi yàllaa ko aj ci kaw yàlla moo ko aj ci kaw wa kana allahu azizan hakima donc le débat est clos léegi de la même manière bi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala moom mooy leeral indil ma leeral ci tasawudu sixaar bi man c'est ce que je dis toi tu me dis mën naa nekk mën naa wax ak kii mën naa c'est pas ça la seule base solide je t'ai dit farudduhu ila allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khayrun wa ahsanu ta'wila jërëjëf waaw kay 5 minutes yi mat doon sax léegi dañ koy dama ne naa ko def 5 minutes sax waaye daanaka def nga ca 3 minutes waaw léegi jërëjëf dañ la doon bañ a doon incha allah xarit ñëwal waaw maanaam xam nga bu ñuy waxtaan ci aw Modou ngay indi ay yonent yàlla bu ñu rey ak yonent yàlla Isa te dañ ngi wax ndax li Sëñ Tuubaa wax lu mën a nekk la wala lu munta ne dalil buñ koy laaj mooy lii ndax lu mën a ne la wala munta ne du caageen da ngay coow di tari nii rek man nekkuma ci logique boobu man ci xam-xam laa ne li ma lay expliquer boo ko bëggut a xam léegi dama naan la daa am ku nettali muy imam Tirmisi nee na daa am koo wax mooy Yanqub hadathana Yanqub ibnu Ibrahim Yaxya ndax da ngaa xam Yanqub ibnu Ibrahima ndax ab fenkat la ndax waxkatu dëgg la lu tax ngay jël ay waxam. balaa ma continuer ba bu ma paree ab laaj la damaa bëgg nga tontu ko après. dégg nga mu ne moom Yanqub ibnu Ibrahima mii dégg nga dafa wax ne haddasana Abdullahi al Ashja'i ndax da ngaa xam Abdullahi al Ashja'i ndax waxkatu dëgg la wala du waxkatu dëgg lu tax ñu sukkandiku ci seeni nettali daal di ne lii mu wax ne dafa gént yónnent bi dëgg la. man yaa ngi wax ay Ibnu Mas'ud naan kan moo la fi tuddal Ibnu Mas'ud bu ñuy wax del calculer li ñuy wax dama ne ci hadis bii léegi li may wax man li ma doon wax mooy nii la ñuy jëlee xam-xam dañ naan jëlee nañ ci diw mu jëlee ci diw mu jëlee ci diw lii fii nii bu fi amoon koo xam ne nii dañ naan ab fenkat la dootuñ jël ay waxam noonu ñu jëlee waxi ñii bay nangu seeni wax noonu la ñuy jëlee waxi Sëñ Tuubaa wala ñu sànni ko man waxi Sëñ Tuubaa daf maa doy parce que siqa la ci man ni nga xamee ne kii siqa la kii di siqa moo tax seen wax jii bañ paree ñu ne xadis bi saxiix yaa ngi gis nii lu tax mu saxiix mooy ñii ci nekk nii dañuy jël seeni wax noonu la ñuy jëlee xam-xam man nekkuma ci ay coow kii nag daf ne Xusayf mii gisul yónnent bi xamul yónnent bi haddasana Ahmad kan mooy Ahmad ibnu Muhammad ibnu Muusa dégg nga mu ne axbarana Abdullahi ibnul Mubarak xam Abdullahi ibnul Mubarak xam nañ ko mooy ñi gars yi tuddee seen jumaa ji fële Pikine an Mahmar an Xusayf mii mu ne qaala raaytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fil manaami léegi lan mooy wane ne Xusayf gis na yónnent bi ci gént mooy ñi ko wax lañ gëm mais du caagee ne dañoo fekk yónnent bi muy wax ak Xusayf loolu ku ko laaju dof la c'est peut-être man leen li gis loolu laay wax maanaam daa am nu ñuy jëlee ay wax léegi gis yónnent bi moom diggante jaam bi la ak boroomam niki ni nga xamee ne yàlla bëggalee na ma diggante jaam bi ak boroomam lan moo tax ñu war a nangu wax ji wala ñu sànni ko mooy day tege fu leer ci ay règle yooyu xam-xam moo koy teg mooy sanat ki ko riwaaya dégg nga mooy riwaaya mooy kan kii de nee na kii nee na ko kii nee na ko kii nee na ko nga ne wax ji dëgg la yow yaa ko fekk nii la ñuy jëlee xam-xam sëñ bi mooy damaa gis yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént mu ne ma alayka bi tashahhud ibni Mas'ud jëlal taay ibnu Mas'ud xam naa ibnu Mas'ud di nga ci dégg moo tax nga naan yàlla tagg na ko xaw ma yónnent bi tagg na ko waxuma ci ibnu Mas'ud dara taaya jox nañ ko d'accord mais yónnent bi moo dem ba génn àddina ñëwaat di gisanteeg benn waaye bu ñuy wax Xuseyf ci ay nelaw naan ko taaya yi ma yor taaya yi ma fi bàyyi woon taaya ibnu Omar am na taaya beneen am na yow tànnaloo naa la taaya bii kii ban particularité la am ba yónnent bi di ko tànnaloo ak jaamu yàlla te wax yu bi matoon lépp mat lu tax mu wax ko nit ñi gëm ko loolu moo tax Sëñ Tuubaa mën a wax ñu gëm ko nii la ñuy tegee xam-xam c'est ça que je cherche à te faire comprendre du teegin ni da ngay ñëw rek naan non c'est-à-dire déedéet daa am ñu ñuy wooyee ay seqa ay rowaat ñuy nettali kii ndax waxkatu dëgg la Mahmar mii ñu ne Mahmar day nee nañ waxkatu dëgg la mais am na ñu ne man de ay waxam doyu ma Xusayf mii nee nañ waxkatu dëgg la Ablaye Mubarak nee nañ seqa la kon wax ji dëgg la nii la ñuy jëlee xam-xam mais du ay coow
sëñ Tuubaa nee na yàlla bégalee na ko ci ginnaaw téere bii ne ku ko mokkal duñ la laaj ndax loo daa am lu luy taree ñu laaj la ci bàmmeel maanaam daa am loo xam ne nii day wane bu doon daa am lu ñëw def taaru def contradiction ak xadiisu yónnent bi ñu ne par force ku faatu ci bàmmeel dañ lay laaj ñu ne loolu kat dañ koy sànni parce que dafa wuutee wax yónnent bi mbas wala dañoo faatu ci jour ajjuma wala dañoo faatu ci biir buy metti wala dañoo faatu fekk la ñuy garder wala dañoo lab duñ leen laaj ci bàmmeel loolu wax dëgg yàlla lan moo gën a yey ndax Ibnu Hajar dama laa indil ay waxam nee na bi nga xamee ne maanaam am na bi mu waxee ne maanaam suhadaa duñ ko laaj ci bàmmeel kan moo ne ko siddiq duñ ko laaj ci bàmmeel Ibnu Hajar ci boppam moo ne kon siddiq moo gën a yey koo xam ne nii dafa doon fo di dem ci géej ga mën naa am moo ko xalee ma àndoon ba lab dee duñ ko laaj ci bàmmeel koo xam ne nii day jàng xam-xam nag jàng téere boo xam ne nii dalay jàngal ni ñuy gëmee yàlla nga xam ñaar fukki melo yi ñuy saxalal suñu borom ak ñaar fukki yi ñu koy dàqal xam ni ñuy gëmee malaaka yi li war ci ñoom ak li yell ci ñoom xam ni ñuy gëmee yónnent bi lii la ñuy man dama lay teg ci base xam-xam mooy daa am nu ñuy jëlee xam-xam du caa génn yàlla wax na ko ci alxuraan déedéet lii fan la ko yàlla wax ci alxuraan tontu ma ci laaj boobu bu dee daa am laaj boo ma laajoon ban laaj nga ma laajoon li ngay wax ci Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa day wax ñi nga xam ne dañuy dëddu alxuraan wala ñuy wax ne dañuy nekk ci tasawuf ba tax yenn yi di leen wàcc yooyu lay daaj mais Sëñ Tuubaa fan la waxee ne ay affaire bàmmeel ci Masaalikul Jinaan maanaam foofu da nga fa wutoon dara. Il ne comprend rien de ce que je suis en train de dire. wala mën naa wax may ma tuuti foofa ci boppam maanaam débat ba moo fa wutoon dara buntu buy jàng alxuraan ak di wax ne alxuraan maanaam donte alxuraan maanaam ku ko jàng alxuraan moo gën ci téere yi ku ko jàng dañ lay laaj ci bàmmeel d'accord na mais lan la jotee yàlla bégalee ne ma léegi alxuraan ku ko jàng ak ki dee ci lap kan moo ëpp tiyaaba ki nga xam ne doo doon fo ba dee ci lap pourtant duñ ko laaj ci bàmmeel mais ki jàng alxuraan dañ koy laaj ci bàmmeel ñaari comparaison yooyu moo baaxul da ngay xool li ñuy wax ak li ñu dul wax ndax lii naanaam bu dee da nga xam ne lii moo gën a baax rek ki ko def la dañ lay laaj ci bàmmeel kon li gën a bon boo ko defee kon kay normalement koo xam ne nii dangaa dee ci mbas ban privilège nga am lan nga def ba nuñ la laaj ci bàmmeel ki toogoon di jàng alxuraan te deewut ci mbas ñu laaj ko ci bàmmeel ak ki nga xam ne moom jàngut alxuraan defut dara ab taxawaalukat la dee ci mbas duñ ko laaj ci bàmmeel doo comparer da ngay xool nas ndax ñëw na ci nas wala possibilité mën naa ne wala mënta ne mën naa ne bu doon daa am ku ñëw ne par exemple yàlla xamal na ma ne de alxuraan ku ko mokkal duñ la laaj ci bàmmeel dañuy xool ndax waxkatu dëgg la wala du waxkatu dëgg bu dee waxkatu dëgg la dañuy nangu waxam yow mi nga xam ne gëmoo ay waxam nga sànni ko noonu la ñuy nattee xam-xam mais du caagee ne da ngay teg ak logique alxuraan moo gën tasawudu si xaar te ku ko jàng dañ lay laaj déedéet Sëñ Tuubaa waxul ne tasawudu si xaar gën alxuraan loolu boo demee yow comme indi nga téere sax bay wax ne alxuraan a gën lépp alhamdulilah li ñuy wax mooy ndax yàlla bégalee na ko wala bégaleegu ko looy comparé ku la comparé loo lii la léegi ma laaj naa ko benn laaj mooy wax ji Xusayf wax lan moo tax ñu jël ko ndax dangaa fekk ba yónnent bi wax ak Xusayf bu dee fekk woo ko lu tax nga nangu wax ji léegi xaaral damay préciser laaj bi pour nga tontu ma li ma non comprendre naa xaaral tuuti rek non dama koy préciser pour nit ñi déglu maanaam yow nan nga def ba gëm waxi Xusayf mii ne gis na yónnent bi mu ne ko jëlal jaamu yàlla bii di ko def léegi ginnaaw ba nga ko gëmee fan nga ko teg ndax da ngaa fekke ba Xusayf fi wax ak yónnent bi ginnaaw fekke woo ko ñu ne la dëgg la saxeex nga gëm ko lu tax nga mën a fee ba gëm waxi Xusayf wàcc waxi Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa mën a gisanteeg yónnent bi mu ne ko sa téere bi moom gënal ci téere yi te sa téere bi ku ko jàng yàlla bégalee na la ci kontaan gi mu kontaan ci xam-xam bii nga liggéey ne ku ko jàng duñ la laaj ci bàmmeel lii la Sëñ Tuubaa wax loolu lañ gëm du ay caagin mën naa nekk ak mënta ne Sëñ Tuubaa ko wax ñu gëm ko te siqa la ci ñun moo tax ndax siqa dañuy jël ay waxam te kii siqa la moo tax ñu jël waxam ne daa gént yónnent bi tontu ma ci laaj boobu. jërëjëf Ibra question bi leer na jërëjëf.